A'uzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci sunu compte bii di Yaatal Vision ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax di leen bëggee di leen ñaanal jàmm tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Abass Mbacke xalifa maam Thierno Birahim Mbacke borom Daaru ñu nekk fekk benn kuréel boo xamante ni ñu ngi wuyoo ci turu Nooru Daarayni di kuréel bu mag boo xamante ni bii mi ngi fii ci Daaru Muxti di liggéeyal maam Thierno Birahim Mbacke waaye di dundal xasida yi ci Daaru Muxti ñoom tey ñoo takku ñëw ci kër Serigne Abass Mbacke xalifa maam Thierno ngir def siyaar général bu mag ànd ko ak mbokk yi nga xamante ne bii ñoom lañ seqal seen liggéey di waa Nooru Daarayni te xamal ne Nooru Daarayni mbokk yi mi ngi Daaru Muxti mi ngi Dakar te it nekk na kuréel boo xam ne kuréel bu yaatu la boo xamante ne bii liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor yaatal xasida yi rek moo leen ñor waaw ngeen nag ko nag seen mbokku taalibe Abdourahmane Ndiaye ci Yaatal Vision di leen ñaax nag yéen mbokk yëpp ngeen maa si abonné ci sunu compte bii di Yaatal Vision ngir lu ko jëmale kanam incha allahu taala dinañ leen wan a leeg waa Nooru Daarayni ñu si bokk ñëpp jawri néeg ñëpp dinañ leen ko wan a leel incha allahu taala yi dinañ leen wan a leel ak ñi nga xamante ne bii nii ay invité lan ñoo xam ne ñooy ñëw ci bis bi waaye incha allahu taala siyaar bi nga xamante dañ ko def Serigne Abass it dinañ leen wan a leeg xalifa maam Thierno Birahim Mbacke muy Serigne Abass Mbacke kon ñu tegani foofu seen loxo ba ci kanam tuuti incha allah ñu ñëw ak yéen ci Serigne Abass Mbacke ji